Blindé bu Grand Médine bu Parcelles Assainies. cey bii combat man day taxaw seen diggante sax dawul sama xel nga ne dafa war a gaaw gaaw parce que kii dafa xamadi non dafa xamadi bu ñëwaat foofu non xam nga soo gisee li tax ma wax loolu man kenn xamewu ma peut être nuyul dama la ko ñaan noonu nuyul nekk lu xuloo ma wax foog nga bàyyi ma wax man kenn xamewu ma yàq signature kenn xamewu ma reewande bii mooy suma bon 14 combat xaw ma 15 musuma dépassé nit ande suñu jógee di yëngal bu ma paat parce que su ma paatoon ma dama fi combat bi du am dëgg la wala du dëgg li ngay wax dafa dof muy dof man maa ko gën a wëlbati te balaa ma koy xam jour ba jot si kattan yàlla na taxaw dëggal boppam na bàyyi du dóor gauche di arrière na taxaw dëggal boppam di dóorante maa ngi moom su bëggee bëri ñu bëri billaahi maa ko dàq bëri xam nga si dara fekk nga ma si mbapat yi champion bu nekk daan naan si mbapat yi ñii coow ñëpp daan naan amul ku ma si bëriwul fu fekkee xeex man damaa wëlbatiku moom daa dof man dama wëlbatiku ba la di incha allah. aca buur na lii day dina métti lool arbitre balaa yore bismillah auzubillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba sant yàlla julli si yonent bi di ñaanal sama papa fu mu nekk gënal ko fi mu jóge di nuyu sama yaay di ko ñaanal di ñaanal waa Medina waa Bawol waa Bargny di woo waa Bargny ku si mel ni Ismaïla sama doomu nday Mor Laay gaay yi Mor Diop sama rak Baka Yoxo gaay yi Amadou Sidibé gaay yëpp nante yi ñoom Adama Giraan di woo gaay yëpp waa Bargny gëpp di leen woo di woo waa Medina waa Bawol bàyyiwuma kenn di woo Maam Góor Samb moom sama frère la moom ak soxnaam Oumy ak Kumba di leen ñaanal Oumy dafa am anniversaire le 4 di ko wax joyeux anniversaire waaw di nuyu waa Refane gëpp di leen woo kii booy bi xaw ma dañu ko ne buur ragal la xaw ma lu lañ ko wax mais booy dama bëgg nga xam ne man duma góor guy en arrière góor lu leer laa la wax yaa may dégg en tout cas am naa confiance parce que del maa ñeme te kii bu gaa yi gëmoon tuuti ma duma ko léegi bu gaa yi xawoon a xool fee ma duma ko léegi nii barke alxuraan am naa confiance parce que dégg maa ñeme te man ku ma ñeme rek laa mën a def lanteel école ba ma doon jàngi Refane dañu ma faa génne ndax jubadi sama maam takkal ma ay bagage na ma acca si sa papa yaa may dégg dama bëgg nga xam ne man fu ma nekk dama koy yëngal loolu laa bëgg nga xam mais bu fi nekk naa borode bi dafa réew wala dafa def nii wala dafa def nii force bu tranquille amul fenn te man yor naa sama doole moo tax monte tranquille yaa may dégg nu mu bëgg nga xamal sa bopp le 10 yàggul di woo waa Medina waa Refane gépp te xam ne kii yow ngelaw du la ëpp yow man ak yow am na solo mais la parrain la Ibrahima Diop drapeau bi mu ngi fi yaakaar naa ne Cheikh Seye la ko jox Cheikh loolu rafet na Lamine tamit yow tamit yàlla Cheikh Seye ànd parce que yow tamit mention spéciale à Lamine parce que nag lamb ji su amee parrain bu ko Ibrahima Diop parrainé grâce à Lamine Lutte TV ma bëgg ngeen mayal ma ko la bu baax a baax a baax a baax parce que lu rafet rek ngay dox quoi voilà parce que voilà. kii moo fi teewal Ibrahima Diop Kajoor production Ibrahima ñu ngi koy nuyuwaat encore une fois di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax parce que ani drapeau bi teewaay bi rafet na trop di nuyu assistance bi yëpp di ci ñiital force de l'ordre yi CNG tamit ñu ngi leen nuyu bu baax di remercier mbër yi nga xamante ne ñëpp teew nañ
vraiment seen teewaay bi rafet na waaw Bakar di wax rek di rafetlu initiative bi rek di wax ne vraiment Pogba moom ku jar a ñaanal la ku jar a félicité la ku jar a jàppale la parce que taxaw toogaayam moo rafet moo tax gis fi Ndiaye global business gis fi Catalina gis fi Kajoor immobilier bi nga xamante ne da lay jaay kër tabax ndaw gis fi pour la waas événement bi man king box ba ma koy jàng boobu 12 ans la barke alxuraan king box boxu thaïlandais boor bi ànd ak wet Philippe barke alxuraan ba ma koy jàng 12 ans la am chaque ngoon damay dem jàngi ko man ak sama papa ñoo nekk Sandaga moo am 12 ans di ko def man ma yàgg def free fight Assane moo ma ko doon jàngal naar bi nekkoon Sandaga yàgg na maa def free fight man bu ma neexee du ñu xeex dama lay dam yow du ñu fi nekk xeex da ngay dugal arrêt ma sa loxo dam ko barke alxuraan du ñu xeex te xam na li ma koy wax sax doful bu ma neexee bàyyi ko ba mu door ma jaral na ko dam loxo waaw mais sama frère loolu mën nañu see ñàkk a fekk bëre waaye bu réewee barke alxuraan ma def ko loolu kii na day sa loxo bi dam ko ba sàgganee de waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sànq nuyoo moom dama moom lu ma metti mooy wax ak moom di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñi nekk si salle bi yëpp di nuyu promoteur bi muy di Pogba gis nañ lu mu siy taxawee gis nañ lu mu si jàppee comprendre di nuyu ñoom petit ñoom Lamine Gaye ñoom Sourou Fall ñëpp ñu ngi leen di nuyu di wax ñun xamuñu lu dul làmb rek lañ xam te làmb rek lañu bëgg te dama bokk si gox boo xamante ne dañuy dund làmb te dama si bokk si yaakaar yi muy parcelle damaa bokk si yaakaaru parcelle yi wallaahi laa lay waatal kii suñu bëree ma duma ko su taxawee dëggal boppam wallaahi laa lay waatal ma duma ko su taxawee bëre ma daan ko te moom mu ngi wax ay duma damm ndax ay kii man dama koy damm su ma ko jekkoo dama koy damm maa ko nee naa bi maa gën a wëlbati su ma ko jekkoo dama koy damm su ma ko jekkoo dama koy dóor si put ma wuy ji suñ borom sama yoon nekk pare naa pour loolu nag pare naa kii li muy wax nii xam nga li fi nit yi nekk loolu tax ñu respecté leen wante man du ma taxaw ak góor muy wax may wax guddi ma fekk la fa seen kër barke sëñ Touba li mu nekk signature ñu respecté ñi fi toog wante kii maa ngi moom suñu jàkkaarloo su ma waxee du wax billaahi parce que xam nga lu tax loolu li muy diwoo moom xeeñewu ko te man dama xasaw xunnu laa def yàlla xam na loolu billaahi wallaahi tallaay dégg moom mooy xool bu ko neex damay ñëw tegal ko su bëggee bëri su bëggee xeex su bëggee ñu toog di film moo ko may sax bu doon woon ak loolu waaw non kii xam nga comédien la man nekkuma di caaxaan man caaxaanuma de sooy caaxaan man caaxaanuma wallaahi azim caaxaan man caaxaanuma de te nuruwuma sax kuy caaxaan waaw benn deuxième bi mooy man du ma ko saagal mu ngi ay noxoog ngi loolu bokku si def kii nee naa la li ngeen fi taxaw loolu tax may wax muy wax ande su fekkoon maa ngi moom kese la wala damay wat ginnaaw billaahi damay wat ginnaaw beneen bi stop damay wootee parce que mënuñu ñàkk woote parce que dama am ñu ma àndal ñoo xamante ne ñu ngi si biti samay booy ku si mel ni ñoom Sega ñoom Franc sama mag xam nga ëmma comprendre nga ku si mel ni xam nga góor bu dëgër comprendre di woow ñëpp di leen wax ni carrément combat bi bu am kenn am loo si ci parce que pare naa pour lépp lii sama combat la benn bi stop damay woote gars yi ñëw jàpp si combat bi ku si mel ni Père Ba ak Mansour Ba ku si mel ni Moustapha Kane ku si mel ni Góor Faye ku si mel ni sama grand bu nekk Almadi bu ñuy wax Wóos yaa ngi dégg maa ngi ko Wóos maa ngi koy woo si combat bi di woo Lamine Dieye si combat bi di woo Omar si combat bi maa ngi woo sama mag boo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay ñu koy Ablaye di koy wax famille la te moom da doon bëri xam na li si làmb maa ngi koy woo si combat bi di woo parcelle 1 ba 26 gis naa Modou nu mu jàppee si combat bi parcelle bi 100% bi yëpp maa ngi leen di nuyu gis naa di jàppee si combat bi comprendre di woo Prince Moussa Kanité Bois Soirée Amina Jabaay comprendre di woo tamit Tupac maa ngi lay woo si combat bi ñëwal jàpp si Assane borom global texture gis naa tamit lu mu si jàppee avant tout tamit sponsor bi ñu koy wax Ndiaye global business gis nañ tamit effort yi mu def parce que lii su ko defee ñun la ko defal defalu ko kenn kii nag day doon fa dina yaru incha allah. berte bi la day daw rek
waaye garaawul di woo maam Thierno Ndamal Daaro sama xarit di ko woo si combat bi di woo Ismaïla sama frère Bekay sama frère di woo ñoom Mor Dione Ibra Ndour Mbay Ndaw sama boy yëpp di woo sama boy yi ma àndal Fallou sama rak sama deret di ko ñaanal jàmm moom fu ma nekk mu fekk ma fam Mandaw caatu Dakar di nuyu ñëpp di nuyu Sénégal gëpp di ñaan yàlla jàmm am si dëkk bi waaw kii sama adversaire la rek pour benn ngoon mais du sax sama ennemi mais bu bëggee nu mu ko bëggee rek ñu defe ko ni voilà mais di woo taxawal